jaxate kaba yéeri Sidi jaxate boo jàppatee mbër. ndeysaan kii mooy Maguetane nag Maguetane bu Thiès. waaw waaw. maa ngi lay ziar. jaxate kaba yéeri Sidi jaxate boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko Sidi caxabal nga nooju nga fàqan nga wéyale nga Cheikh Mbaba ak Tere Ndir bara mënoon a xeex booy naar faal caw mbaaw manga séeréer bi maa la way dubale sëngal na fi réew mi moor njeera bari jom mbay jey tigre da faas Robert Diouf dinaa ko way booy ñang yaaram ba dem na yuusu maa jigéen Nduur yuusu boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko bàyyi Birane Ndour jàmbaar ji yuusu ragaloy dóor te am nga fit yaa ngi ci tollu ndibir nañu ñi nga jamonanteel caat yi ku ci xus saa ko xam na la jàmbaar ji laay wayal bala ma dem Cees a neex a dëkke leer na dëkk bi ci ñetti marché yi marché bu mag marché Muusante marché Grand Thiès Mbambara Muusante Ersak jàmm gën hee sama jàmbaar jaa ngi loo filmé leer na woo way foo ko jëlee. ndeysaan sama maam nag da daan way maam xaalima jaxate kala maam Momar Khoudia Gaye Mangalaay borom marbat kooku moo daan wayal maam xaalima jaxate kala nga xam ni mooy nijaay Serigne Saliou di maam ci Serigne Saliou ak Serigne Soybu jaxate kaba yéeri mu tombeek nag Sidi sant jaxate mais su ma wayee jaxate maam xaalima jaxate ko waral waaw mais nag li ñu naqareek li ñu neex lépp ñu boole ko muñ rek ndax Sidi doomi Thiès la amul benn problème. sa aar yaa ngi ciy dund. waaw parce que je suis le conseil culturel du maire de la ville de Thiès monsieur Talla Sylla weer wu dee it ma dem fayee ko ji kon aara tax may fayee ko salaire vraiment kon maa ngi gërëm Talla Sylla bu dul woon moom ma jaaxle Sylla Mokhtar mais yii ñuy wax nag lekkuñu ci lii lépp lekkuñu ci dara dañoo gore rek am na loo xam ni kenn mënu koo wax.